asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk jullit yi seen mbokk Aliou Diop mooy nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm bu baax di ko sàkku ci yéen tey nag ñu ngi ci dëkk bu ñuy wax Taïba Mbayène ci région de Kaolack ci commune bu Kër Mandong. Taïba Mbayène nag lu ñu fi tax a ñëw tey mooy gàmm gi nga xam ne chaque année ñu ngi koy màggal mooy guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Taïba Mbayène gii nag xamul tamit dégg nga ko ci diine tey yàlla def ñu toog ak ki nga xam ne mooy suñu imam Alhaaji Babacar Mbaye li ñu war a séq ak moom nag waxtaan la woo xam ne ci cosaanu gàmm lay doon mu war a lancé wu ci 3 questions waaye saa boo xamee ne imam ñëw na ci réponse yi nga xam ne moom lañ soxla ci moom ñun ñëpp danañ xam njëriñul gàmm incha allahu rabbi léegi du ñu def lu dul jox kàddu gi moom imam mu wax kan mooy Alhaaji Babacar Mbaye. aoudu billahi min ashaytaani rajim bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin sayyidil awwalina wal axirina muhammad ibni abdillahi rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Alhaaji Baba Mbaye comme ngeen ko laajee mooy kan kenn la ci doomi dëkk bi fi Taïba Mbayène juddoo ci dëkk bi di doom ci seen daara Cheikh Moudou Khali Mbaye rahmatullahi alayhi fii la dalay jàng ci dëkk bi jàngee fii ci dëkk bi ba yàlla dogal li mu war a xam mu xam ko ne ci dëkk bi di jàngale ba yàlla dogal jamono soppeeku mu génn dëkk bi dem dëkk bi ñuy wax 40 frontière Sénégal Gambie nekk foofu yore fa daara yore fa jumaa mais li gàmm nag bu jotee mu ñëw ànd ak waa dëkk bi comme ni mu doyee doon dëkk bi ngir màggal ci biir sallallahu alayhi wa sallam ci gàttal daal kooku mooy Alhaaji Baaba Mbaye dëkk Taïba Mbayène juddoo Taïba Mbayène jàngee Taïba Mbayène mos ta génn Taïba Mbayène fii la néew fii la ko xamee ci kanam mooy juróom jàmm macha allah comme ni ñu ko déggee ñun ñëpp kan naa ne leer nañ ñu xam nañ kan mooy Alhaaji Babacar Mbaye léegi nag dañoo ànd ak suñu site internet bi nga xam ne mooy Taïba Mbayène TV Taïba Mbayène TV nag xamul tamit dégg nga ko koo xam ne xamoo ko déggoo ko tamit na nga fexernoo gëstu ba xam ban mooy site internet boobee ndax ay mbir yu am solo lañu jàllale foofe léegi nag question yi ñu bëgg a lancé sequ ko ak moom bi ci njëkk mooy origine gàmm maanaam cosaanu gàmm fan la boo gàmm fan la jógee ba tey ñu koy màggal. alhamdulilah waaw Taïba Mbayène TV si bii di Taïba Mbayène TV ñu ngi leen di nuyu di leen ndokkeel ci bés gàmm bii ci leen ñaanal jàmm di ñaan fépp foo xam ne gàmm yegg na fa ci baax ak barke yàlla fa seen site bi yegg nekk na site yàlla nekk télévision yàlla na dem ba nekk loo xam ne fépp fu nit nekk ci àdduna bi rek da nga ciy jot comme ni yeneen télé yi mel yàlla ko yàlla def mu mel ni dangaa laaj lan mooy gàmm xam naa gàmm ni ñu ko mën a tënkee ci gàttal mooy dajee ngir fàttali ki nga xam ne moo tax ñu xew mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam borom laaj nag kan mooy njëkk a gàmm wala boog nga ne lan moo tax ñuy gàmm dañ naan ne ki njëkk a gàmm mooy suñu borom tabaraka wa taala ndax gàmm dugul lenn rek lu dul fàttaliku yonent bi ci ay jaar-jaaram fàttaliku ko ci ay jikkoom fàttaliku ko ci ni ko yàlla mayoon waaye fàttaliku ko ci njàngaleem mu am solo te loolu suñu borom moo ko njëkk a wax moo ko wax ne ko man di dinaa la nettali xibaaru yonent yële jiitu woon lu tax ma di la ko nettali ngir nga am ak dal ci sa xol waaye danaa la nettali itam xibaaru samaam Ibrahim ak samaam yonent yàlla Moussa ngir lépp loo xam ne nit mën na la ko tege te nga muñ ndax ñoom dajoon nañ lu ëpp yow li nga daj wala boog lu mel ni li nga daj te yaa leen gën kon muñoon nañ ñu muñu kon yàlla mooy njëkk a gàmm ndax gàmm du dara lu may dajee rek tagg yonent di julli ci moom te yàlla dajale moom ak malaakam di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jàllale dikku nag digal nit ñi ne gannaaw man julli naa samay malaayika julli nañ yéen julli leen xam naa daal gàmm bu ñu doon laaj ko njëkk a def ñun dañ naan yàlla kan moo ko njëkk a digle ñu ne yàlla te ndigalal yàlla nag def rek la sant am maa nag méthode bi ñu koy defee di tànt nit ñi di ñëw ñuy rey ay nag di def ay bernde xew na gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw bi yonent bi génnee àdduna bañ teg ci ñetti siècle mooy ñetti téeméeri at mooy taabi'iina yi fa lañ njëkk a defee tànt nii nag di dajee di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu dee fii ci Sénégal nag li ci gën a siiw mooy bi nga xamee ne mag ñi ñu topp ku mel ne Maam Abdoulaye Niass Maam Seydi Hadji Malick ñëw nañ ci jamono ñoo yëkkati gàmm
teg ko ci ñi nga xam ne nañ koy doxalee mooy bu gàmmu jotee nit ñi dagg seen i ñu dagg seen i paas ñu dem ci dëkk yu mag yi di fa dajee tant ay tant di wax ci yonent bi di wax ci ay jaaram di nettali ay mbiram ngir doomu aadama yi mën koo xam ndax buñ ko xamee rek bëgg ko te ak bëggam ci la nekk suñ njëriñu tey ak suñ njëriñu ëllëg gàmm daal yàllaa ko njëkk a def gannaaw nag nii ñu koy defee nii gannaaw bu fi yonent bi jógee baax ñetti téeméeri at ci la ko maanaam taabi'in yi nii moo ñu toppoon ci yonent bi def gannaaw boobu nag fii ci Sénégal suñu mag ñi baax ñooñu jël ko yëkkati ko indi ko ci méthode bii ñu ko defee nii ba nit ñi nga xam ne nii ñoo judd ci seen kanam ñu mën koo defee nii loolu daal ci gàttal bëri suñu gàmm mooy loolu incha allah du doon am. macha allah comme ni ñu ko déggee ci site internet bi nga xam ne mooy Taïba Mbayene TV nga xam ne Imam Hadji Babacar Mbaye jàllale na fi kàddu yu am solo yi képp koo xam ne dégg nga tey réponse bi mu indi ci li nga xam ne mooy origine gàmmu diñ ci mën a référé wu ba kenn dootu la yàqal gàmmu incha allahu rabbi. deuxième question bi nga xam ne ci la ñuy jàll directement pour bañ a jël temps bi dañ koy laaj njëriñul gàmmu l'importance su gàmmu loolu bu ñu ko bëggee xam ñun est-ce que gàmmu am na solo bu ñu ko bëggee xam ba laaj ko Imam Hadji Babacar Mbaye defe naa bu ci indee réponse tamit réponse bi danañu convaincre bismillah. alhamdulilah beneen yoon waa Taïba Mbayene TV ñu leen di nuyuwaat di rafetluwaat bu baax a baax parce que maanaam question bi nga posé ndax gàmmu am na njëriñ alhamdulilah gàmmu njëriñam moo tax nit ñi sonn ci surtout mag ñi xam nga suñu borom tabaraka wa taala daf ñu digal ne nañu sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal ñu ne nañ ko topp nit nag bala nga ko sopp wala nga di ko topp da nga koy xam te yàlla nag mayut chance ñëpp ñu mën a dem ci téere yi wala dem ci daara yi wala dem ci borom xam-xam yi pour mën a xam yonent bi ñu ne nañ seet jamono yoo xam ne danañ mën a dajee nit ñi pour wax leen kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam naa li ëpp solo ci àdduna bu fekkoon ne am na lu ñu àdduna benn solo rek moo fi nekk nay lenn dañ naan benn solo boobu nay xam yonent bi xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la njëriñu àdduna ne ci la njëriñu àllaaxira ne ndax dañ ñëw digal ñu sopp te nit ki mënoo ko sopp te xam loolu pour nga xam ko nag da nga ko pour nga sopp ko da nga koy xam moo tax mag ñi indee gàmmu ñii di ko def bu nit ñi dajee nga wax ci yonent bi wax ci ay jaar-jaar wax ci ay xareem wax nam doon muñee ak nam doon jëflante ak nit ñi diggante jëf ak jëflante te loolu rek mooy àdduna bu nga xamee nag yonent bi nam doon jëfee ñu roy ko xam nam doon jëflante ñu roy ko su boobaa da nga xam ne am nañ njëriñ gàmm ndax gàmm du rek tànt nit mën naa tëdd sax néegam di gàmm ndax mooy la mooy yow mi xaar ba guddi nga jóg jàpp ba set ut say julli ci ñaar rakkaam julli si yonent bi loo mën a julli si yonent bi rek njëriñ day yónni si yow benn saxaaba dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man de damay xaaj sama dund bi genn wàll ma jox la ko di ko julli ci yow yonent bi ne ko bu gënee a bari gën ci yow ne ko bu gën ci man de yonent bi lay julli mais ci moom muy julli la gën mu ne ko kon danaa ko xaaj ñetti xaaj ñaar bi ma di ko julli ci yow benn bi ma jël ko mu ne ko bu gënee a bari gën ci yow mu ne ko kon sama julli bi yëpp danaa ko jël jox sama julli bi danaa ko jël ko julli ci yow mu ne ko kon nag sa julli sa dund bi yëpp boo ko defee julli ko ci man sa dund bi yëpp ma garanti la ko àdduna ak àllaxira moo tax si laaj maa doon wax naan wallaay sa nafun ala xubbin bila amalin fa taabia sunnatal muxtaari tartanimi mu ne amul njariñ nga ne sopp naa te soppuloo kon yonent bala nga koo topp da nga koy sopp da nga ko sopp da nga koy topp ba pare su door a am njëriñ mu ne kon nag toppal sunna si ki nga xam ne mooy yonent bi boo ko defee da nga xam màng daka topp yonent bi da nga koy xam doo koo topp kon njëriñal gàmmu mooy xam yonent bi xam yonent bi topp yonent bi su ko topp nga yàlla qul in kuntum tuhibbuuna llaaha fattabi'uunii yuhbibkumu llaah yàlla ne ñu in tutii'uuhu tahtaduu bu ngeen ko toppee rek du di yéen macha allah ba léegi li taxoon ñu laaj bi wax dëgg yàlla am nañ ci mbégte parce que ni mu indee njëriñul gàmmu leer na trop ci suñu bopp parce que dañuy dégg ay rumeur nag de partout kenn ku ne di wax la mu xam ci gàmmu mais li mu indi nii rafet na te leer na ci suñu bopp ñun ñëpp macha allah dañuy ñëw rek directement ci troisième question bi nga xam ne day wax ci évolution gàmmu maanaam dimension bu gàmmu tollu tey nga xam ne démb dañoo gis li doon méthode bi ñu doon gàmmee mu xawoon doy waar ñenn ñi sax fullaal ñu ko mais évolution gàmmu tey loolu bi ñu la ko bëggee laaj pour am ci ay leeral réponse bi lan lay doon. alhamdulilah ñu ngi santaat yàlla bu baax a baax di santaat tey ñaanal Taïba Mbayene TV yàlla yàlla yokk ko yàlla may ci ndam gàmmu bu ñuy jël ñun évolution gàmmu surtout fi ñu dëkk muy Taïba Mbayene man nañ cee joxe misaal yoo xam ne danañ xam ne am na changement yoo xam ne yu bëree bëri li ci jiitu rek mooy xam ne ñun ñi nga xam ne ba ñuy judd fekk nañ Taïba ren la am téeméeri gàmmu ak ñeenti gàmmu ndax 1917 ba 2020 defe naa 104 la tombé ci sama bi ñu téeméeri gàmmu ak ñeenti gàmmu
ñi nga xam ne ñooñu fi jiitu woon ñu judd ci seen ron nañu daan gàmmoo xam nga ba taal ay matta xew ñu dem ba yàgg ñu dem di taal ay lampe pétrole ay tempête dem ba yàgg ñu dem ci ñuy wax colmate mooy lampe gaz dem ba yàgg ñu dem ci taal ay groupe donte que amul courant te ñu koy bëgg ku xool fa dëkk ba toll ak fañ daan njëkk a gàmmoo ak nañ daan njëkk a gàmmoo ak ni ñu gàmmoo fi dañu xam ne yokkute am na 100% lu yàggul rek ñun ñi nga xam ne ay xale lañ ba ñu juddoo yàggul ay années 80 wala ay 70 yooyu la ñu judd dañuy fekk dëkk bi boobu bu ñu daan gàmmu benn kaas ci lañ doon gàmmu léegi boo xam ne 40 personnes xajuñu fa te du fees loolu booba léegi matagul ay 30 ans ay 40 ans 40 personnes xajuñu ci néeg te du fees rajo bi bu la benn biir bu xëcc diggante moom dañ ko dégg kon nag bu ñu demee ay tànt bu ñu def 200 mètres muy fees ba ñu nekk ci ginnaaw di tuuru ngay indi ay 1000 et quelques chaises muy tuuru nga dem bay indi ay seenaan ay maanaam télévision ñuy ñëw fii di ko couvrir kon nga xam ne gàmmu gi dëgg-dëgg am na évolution mag a mais nag des na waaw li ci des mooy doomu aadama ji surtout booy toujours booy liggéey da nga naan fu ma teg sama tànk ren su ma ko fa tegee rek dama arrière waaw li ma am tey su ma ko amee ëllëg dama arrière li ma bëgg a mooy li ma am tey naa am ñaaram ëllëg su ma ko amul au moins ma tolli ca daal kon gàmmu gi dox na mais des na dox bi mooy ku xam fa mu jógee woon diggante 2000 ak léegi da nga xam ne dox na 100% mais 100% boobu nag da nga bëgg dox 150% wala 200% ndax loolu rek mooy suñu intérêt gis nañ ne muy dox bi nag li ko indi dara damay xale yi ñoo xam li xew bu ñu xamee li xew kenn ku nekk indi sa mel lii rek ci doxul gàmm la bokk ndax bu njëkkee ba tey mel am si ñu di ko jël àddina bi foo nekk partout dans le monde mën a toog fa nga toog jàpp sa site internet Taïba Mbayène xam li xew Taïba nekk Amérique xam li xew Taïba nekk ba Tokyo xam li xew Taïba nekk Kinshasa xam li xew Taïba loolu dëgg-dëgg yokkute la amoon nañ koo xam ne daana ñëw di ko jël si muy Sobo TV wante nag loolu yëpp dafa fekk man alali jàmbur la ñu doon ni buñ demee ba ñun ñu am site boo xam ne site Taïba Mbayène la su boobaa day képp fu ñu ma nekk ci àdduna bi rek ñu nga mën a am Taïba Mbayène TV su boobaa moom yokkute la boo xam ne li ñu ñaan mooy lii dem ba nekk télévision boo xam ne ëllëgal ci biir fu nit nekk loolu yëkka ngay dugg ci internet bi mais nga taal sa télé rek mën a jàkkaarloo Taïba Mbayène TV la nga bëgg a xam nga xam ko kon daal bu dee wàllu dox la ñuy wax gàmmu bi dox na mais nag bëgg nañ ñu gën a dox des na ñu ngi ñaan li ci des la nga ci yàlla motal macha allah Taïba Mbayène TV bi lañu amoon fii ci Taïba Mbayène nga xam ne mooy cité religieux bu mag bi ñu toogoon am benn jotaay ak Haji Babacar Mbaye imam bu mag bi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen wax leen lii lañ leen jëlaloon pour leeral leen li nga xam ne mooy question yi ñu posé woon te réponse yi am na solo vraiment.